walaay day na sa kër baax dëgg la kenn mënu ko nag. déedéet waaw dëgg la dëgg la jërë ngeen jëf. waaw dëgg la alhamdulilah. incha allah baax na Sarr jërëjëf incha allah baax na. waaw dëgg waaw doxal waaw boobu xamu dama wax na ko aussi Ousmane wax na ko waaw dëgg la waaw wax na ko lu war la ma comme dañ koy jokk fële bu ñëwee fi dañ koy jokk rek waaw dëgg la waaw dëgg la waaw dëgg la ñoo ko bokk incha allah saw yàlla waaw kay jërë ngeen jëf incha allah lu baax ci nangu ko wax wax na de waaw dëgg la lu baax nga nangu ko wax yombul waaw xamal ni lu baax nga nangu ko wax sax nekk ngeen ko wax sax waaw dëgg la moom di rakam dëgg la ku ci dugg otoom ba sës ci géej gi moom mii la mu ne sëfoor bi wéel fekk bag bi dem mu ne ko wéel moom mii la nag kooka ne ko man kat wax dëgg yàlla ne ko ndax mënumaa dawal oto ci biir géej gi mu ne ko doxal mu ne ko mënumaa dawal oto ci biir géej mu ne ko toppal mu toog jël oto bi dawal ci biir géej moom mii la 93 ci tefes bi ba ca tefes bi moom mii la 1993 moom mii wallaay ndoo ko daa moom mii la de moom mii la de waaw dëgg la waaw dëgg la yàlla du jeex du jeexal mukk li mënoon amul wàññi ko am yokk no wér ci la waaw dëgg la yàlla lu sox mu def waaw dëgg la ko taala sa loxo bu Allah na rek loolu dana waaw dëgg la wallaay dëgg la waaw dëgg la yëpp ci loxo yàlla waaw kay lu ko neexee lu nit def rek yàlla moo la dimbali sëñ Abdou Guèye Guèye sëñ Manta Amar Ndaw Guèye Guèye waaw baax na waaw waaw nekk ci waaw waaw kay Abdou Guèye waaw ku baax la tailleur Mame Diarra bi ngay dégg def na ko ñaan nag bari waaw ku baax la sama xarit dëgg la amiin amiin waaw sama xarit mooy tam ko waaw gàmm gi bi ñuy ñëw waaw moom mi si délégation bi moo koy saar waaw sere na bande bi kontaan na si lool kontaan na wallaay gàmm gi bi mu sere ne dañ sere ne gàmm gi kontaan na lool mbooloo mu ñem def délégation ñëw dëgg la wax te yàlla xam dëgg la sant nañ ci loolu dëgg la dëgg la waaw sant nañ ba amiin amiin waaw jërë ngeen sant nañ baax waaw gàmm gi de ñoo ñi ñoo ci def délégation bu rëy ñoo ci gàmm gi ok jërë ngeen jëf alhamdulilah lépp lu fa xew ci lislaam waaw dina ca teew alhamdulilah ñëpp nag alhamdulilah amul tijaan ak waaw waaw dëgg la loolu rek am solo nañ ko gërëm nañ ko def alhamdulilah dëgg yàlla di la ko seeral yow mi waajuram waaw jàkk muy dugg ci biir maa ngi koy wax alhamdulilah waaw waaw sëñ El Hadj Omar Ndaw waaw ni mu nangulee woon sëñ néew nañu ko wallaay waaw dëgg la ah tax bi su fi sëtam nekkee def lenn lu dul dugal loxoom ci lépp lislaam dana bett nit ñi